ويا فخر الزمان بلا مثال شيخنا التيجاني ويا بدرا يشع بكل قطر ينير الكون يهدي للجلال فهذا قلب عبد ذو اضطراب يؤمل منك فيضا بالتوالي teewoon maqaama katmiya bi boo demee ca borom ilmu baawa mu ngi fay wax ne maqaamil maktuumi an kullil wara siwa nabi ma waraahu wara Tijaan moomu nga xam ne maqaama katmiya boobu yàlla jox ko mu ko joxee ci weer wi kon ku yàlla boole ci jataay bi loolu sant yàlla la tariqa Tijaan nag dafa nekk loo xam ne ci diina xéwal la ku mel ni Cheikh Seydi Ahmad Tijaani ma lana fi l-kawni siwa r-rahmani wal Mustafa wa Cheikh Seydi Ahmad Tijaani أهل التجاني تاج العارفين ومن بصاحب الصدر بالعرفان الكافي وما ظنونك بالورد الذي نظمت يد النبوة في اليمنى بلا أساس ذاك الذي نال ما لم يهوي بشر من الحكاوى ولم يقرأ بمقياس غوث البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يجرى بخرطاس غوث البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يجرى بخرطاس alhamdulilah ñu ngi sant yàlla beneen yoon am nañ beneen ndoon la mooy jataay boo xam ne dañ koo fas pour waxtaanee Cheikh Ahmad Tidiane Chérif sëtam ñëw ci jataay bi loolu ndoon lan la waaye gis nga sëti Cheikh Ahmad Tidiane yi lépp lu ñu am ci keppaar yonent bi Cheikh Tidiane seen maam bi Seydina Ali moo ko liggéey yàlla ba waxee ci Qur'an ne yaa ayyuha alladina amanu saa naadaytumu rasula faqaddimu bayna yaday najwaakum sadaqa gannaaw ci tey bu ngeen di ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ngeen indihaale adiya boo demee mufassirun yi dañoo wax ne li tax yàlla waaye teel laay ji taasiman la ngir màggal Yonent bi pour ñu am luñ ko jox waaye wa taxfiifan li kasrati su'aali ngir woyofal ñi nga xam ne dañuy ñëw tout le temps di laajte Seydina Ali ngir maam yi ñii moom keroog ba mu jàngee laaye ji daf ne am naa ñeenti dinaar bu nekk mu ñëw indi laaj yoonu jox ko noonu ci la nekkee woon ba laaye ji ñu folli ko soo demee ci Quran am na laaye yoo xam ne folli nañ aaya bi atte baa nga fa des am na laaya yoo xam ne aaya ji folli nañ ko waaye atte baa nga fa des loolu la ñu tuddee naasix ak mansuux ci ulamaawul usul dërëm yooyu nag Seydina Ali daan joxe loolu tey moom la yàlla fayee sëti Seydi Ahmad Tidiane yi fu ñu dem ñu ne nañ leen dajaleel hadiya gis nga ñii nekk bu ñuy nekk suñu biir xam nga boo demee tey nawet bii am na produit boo xam ne boo ko defee ci gàncax du yàqu dana ko may kaaraange ba gàncax gi màgg li ci bëggoon nga am ñii suñu biir noonu lañ mel kon ñu ngi sant yàlla ci xaala boobu noonu Chérif ñu ngi lay wax ne marhaban bik di fas yéene dugg ci waxtaan wi ci koo xam ne yëpp borom xam-xam la aarif la aabid la aamil kon su yàlla dajalee loolu yëpp ci moom kaana shaaban mutajassidan lil ilm dafa nekk jëmm joo xam ne dafa formé wu nekk jëmmi xam-xam Caama Sukayri ji
garab comme lëngee Mawlana Cheikh Ibrahim daf ne ko saatul min al nuuri tajassamat quluha anni jëmmi leer bi dox mu ngi nii loolu mën nañ ko wax Cheikh Basir saatul min al ilmi tajassamat quluha anni jëmmi leer la joo jëmmi xam-xam la joo xam ne dafa formé wu man maa ne mu ngi nii te bu waxee insha allahu rabbi daañ xam-xamam ak dimension xam-xamam dañ koy dokkeel bu baax ñi nga xam ne ñoom la ànd ak xam naa ñoo ñi gën a mën a présenté wu ndaxte ñoo dëkk ak moom ñoo nekk ak moom waaye ala kulli haal ñi ngi wax ne xam-xam bu set la ko yàlla may xam-xam boo xam ne dafa làmboo teggin xam-xam boo xam ne dafa làmboo hikma moom la ko yàlla may kon loolu ñu koy ñaanal yàlla tawfiq ak tey si gis nga xam-xam ñaari daaj la wax yëpp baax na léegoo léegi nit wax ju lay yéem waaye wax ju lay yéem wax ju lay yéegee moo ko gën te moom Cheikh Basir dëgg waxtaanam boo ci jógee maanaam daf lay yéegee wax bu la yéemee rek boo jógee boo faxasoo mu jeex mu mel ni poussière siire rek soo fëggee rek mu dem wax ju lay yéegee nag mooy wax joo xam ne saa su nekk yaa ngi dimbandikoo wax di ko dund xam-xamam foofu la toll kon Cheikh Basir ñu ngi lay wax ne al microphone bayna yadayka wa ruhul qudsi maaka bi madadi Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Sarif radiyallahu anhu wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullah. mbokk yi jullit yu dajee ci palaas bi gannaaw bu ñu leen nuyoo lislaam bugguma kàddu gi yàgg dañoo am gan gu màgg goo xam ne bu ñu mënee am jotaay bi toog ab wërëm ak taxawaayam ak yitteem moo tax kon nag duñ ko am muy xéwal gu rëy di ramyatu ni'matillahi alayna ñu koy tënkaat looloo tax ma ñaan ñu dalal Seydina Chérif defal ko li yell suñ diggante ak moom sàkku ci moom mu ñaanal ñu yàlla te ñu yëg ne suñu yemoon foofu rek liñ bëggoon am nañ ko ndax ñu ngi ci weeru Sayyiduna Cheikh radiyallahu taala anhu ci la gane àdduna loolu wér na ci la ko yàlla joxit maqaama bi mu tiimee mboolem awliya illahi taala te ñu mujj ko mooñaale ak tariqaam muy katmiyaam ñu koy màggal deretam doomam bu ñu tuddee maamam Seydina Ali teew ca ñun liñ bëggoon am nañ te am nañ chance mu bokk ak ñun géewu wadifa loolu ngëneel bu rëy la ci ñun am nañ chance it jotaay bii ñuy waxtaane Mawlana Cheikh ak i mbiram mu fekkee ko waaye nag ñu def li yell suñ diggante ak moom te yeewi ko ndax yeneen yitte mu ngi koy xaaraat yu baree bari bisu tey jii defe naa ne buy dellu siwaat bu ko yàlla attee Kawlax la koy fekk ñoo ca bokkoon nekk daaw te incha allah danañ fa bokkaat nekk ca buntu kër Baye Daam bu Alaaji Ibrahima Niass du toog ndax ñëpp koy soxla kon nag buñ ko amee nu ñu gën a mën a gàttalee ab taam bu gën a baax ci ñun mbokk yi xanaa wax leen rek jëmm ji teew nii deretu Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu la wa bittaali sëtu sayyiduna Muhammad alayhi salatu wasalaam la lan ngeen xam nag ci diine ci alu bayti rasulillah lan mooy yell suñ diggante ak ñoom bëgg leen mahabba xaas goo xam ne l'islam bi ak may yiñ ci am yëpp su doon am na njëg bu ñu ko yonent bi jaayee te amul njëg mooy bëggal ko ñii qul laa asalukum alayhi ajran illa al mawaddata fi l qurba te duhul waxi boppam mais waxu yàlla la ku yón toll ni yonent bi ni mu toll ci yàlla kersaam ci yàlla du ko may mu wax loolu waaye yàlla nee na ko waxal
moo tax aaya boobu maqaam suratul ixlaas la taxawee ki ko wax loo qul huwa allahu ahad allahu samad mu jàngale tawxid xaqiqa mooy lan li ci aarifin yi moom ñu jël ko li ci mutakallimin yi moom ñu jël ko kooku ci même alquran joj la ko wax loo ne ko waxal xeet wi ne leen lii ma leen andil ci mbaax ci diine ci sell laaju ma leen ci ak fay xanaa ñu soppal ma seen sa waa kër mooy njaboot gii qul la asalukum alayhi ajran illa al mawaddata fi l qurba loolu nag amatu shurafa ñoo am garaat boobu ci ñun ñu leen di bëgg di leen teral di leen xormaal te di leen jiital ci lépp nag bañ leen a jiitu ci dara loolu mooy yàlla suñ digganteeg amatu shurafa Mawlana Cheikh mi nga xam ne mooy suñ sëriñ moom la ñuy nokkee njàngale moo ñu doy sëkk buñ doon waxtaanee fii ni mu fonkee oon shurafa muy ahlu bayti rasulillah timis dana jot te duñ pare liñ ci xam te xamuñ lépp exemple yi ma leen ci mën a jox Seydina Cheikh dafa amoon tawaadu ba jéggi dayo dafa mënoon a màggal doomu aadama waxuma sax nit de mais mala sax Seydina Cheikh da koy màggal mala Seydina Cheikh da koy màggal loolu da cee yar ay taalibeem mën nañ cee jël exemple yu bari waaye taxul ma jug mais ci biir nit nag alu bayti rasulillah fi leen Seydina Cheikh tegal tegu fa benn mbindeef hatta bokkuñ ca tariqa mais deretu sharif moo nekk ci ñoom rek Mawlana Cheikh Tidiane da leen di màggal leen daan na àgg ci bu toogaan même yor kurusam di wirda ku bokk ci rasulullah traversé ko Seydina Cheikh day jug ñokket toogaan mujj na faas bu fa nit wootee shérif dañ laan la bu dee li ngay wax dëgg la ci yow te ñeme nga ko rombal Seydi Ahmad Tidiane yi fa mu toog bu jugul rek doo shérif boo koy romb rek maamam dana ko xamal ne kii ci man la bokk sultaan Mawlaay Souleymane bi mu fekk Maghrib mu dalal ko fa Seydina Cheikh moo ko confirmeel ak shérifam ba wan ko maamam rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu gis ci lam attam bokk na ci fonkeelam ci deretu alu bayti rasulillahi sallallahu alayhi wasallam léeg-léeg nit ñi daanañ ko nuyu di def tabarruk ci loxoom bi di ko fóon waaye boo fóonee loxol Seydi Ahmad Tidiane yi fekk ci deretu rasulillahi nga bokk far la force yow it da nga ko jox sab loxo mu fóon ko tawaaduan Mawlaaya Seydi Tayyib As-Sufyaani yi taalibeb Cheikh Tidiane la waaye sëtëb rasulillahi sallallahu alayhi wasallam la moo taalib al ifada al ahmadiya mu ne comme Seydina Cheikh xeñ na leen loolu ñoom shérif yi ndax fonk deretu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam moom mu ne dana sàcc occasion boobu mu bàyyi ba Seydina Cheikh di waxtaan wala nekk ci mbir ba mel ni rek concentration dépassé na fi mu nekkoon mu ne naa ci profité gaaw loxo jox loxo Seydina Cheikh foofu nga xam ne da nga fa nuyu nit di doomam sax te du xam ne yow la ba ko Seydina Cheikh joxee loxoom rek mu gaaw fóon rek xaalu Seydina Cheikh bi daal di wàccaat ci saasi lam doon wax ak lam doon def yëpp la dagg ne Seydi Tabi Sufyaan yi bata nga ma joxee sa loxo ma fóon ko ni nga fóonee sama loxo ma dogg continue mbokk yi fii la Seydina Cheikh tegoon shurafaa yi muy alu bayti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam képp ku xam yàlla it fii nga leen teg sama maam sëñ Abdou Salaam ci at yu néew dafa am gan gu fa mën a ñëw xam nga léegi-léegi rek am ko jógee Mauritanie ñëw na shérif ah mu jël lim am yëpp jox mel ni am na ku jàmbat naan fu ab naar ñëwee rek na shérif sëriñ bi mel ni daf ko dégg ci jotaay ba mu ne dafa am ko yàlla doon may muy gis rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam guddi gu nekk benn bis mu am gan boo xam ne ci alu bayti la bokk waaye xëy na xaalam taxu ko rafet lool maanaam melokaano zahiram daal nawwut lool ci diina loolu léegi-léegi danay am Seydina Cheikh wax régleel nañu ko tax kilifa góog ne kii moom ñii ñëw ci man ne ay shérif leen ma leen di jox sama hadi yi du ci bokk puisque melokaanam daal taxut mu normal tax mu téye hadi yi ji koog dem guddi googu gisu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam teg ci ay fan gisu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bu mujj gi mbir mi jaaxal ko mu def ay salawaat ala nabi yu bëree bëri pour sàkko dajeeg yonent bi ba mu dajeeg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam di ko di tiit di ragal di jaaxle ci ñàkk gee gis rasulillahi ne ko diw ndax ci sa biir njaboot gii mooy say doom ak say sët ku ci mel neneen nu bokkut ak ni nga bëgg mu mel day tax nga téye sa dépasse bi ci moom mu ne déedéet rasulullahi ne fes dem yoonam lan la ko bëgg a wax kii ci rasulullahi la bokk yow bul xool nu mu mel xoolal rasulullahi ci moom nga jox ko li ñu ko war a jox sa yoon bu mu nekk ci li ci des mbokk yi Seydina Cheikh moo wax te mu ngi ci al ifada al ahmadiya mu ne alu bayti rasulillahi bi ñuy bokk ku ca bokk su la yàlla natt oon ba nga mel melokaanu safaan ba mel ni man nee na maqaamam ahlu badar lañ la jox ahlu badar lu leen rasulullahi waxoon gannaaw seen jëf ji sama borom nee na gërëm na leen gërëm gum leen dul jéppeeti lu leen neex def leen loolu rasulullahi wax na ko
ahlu badar ñoom ñëpp nag 313 yëpp kenn génnul ci loolu pourtant am na ci ku ci bokk koo xam ne gannaaw ga jàpp nañ ko sax ci naanum sàngara de mari day taali ba am ci sahaaba yi ñu koy ejji di ko ayibal rasulullah yi ne leen ëpp naa def diw ku bëgg yàlla ku bëgg yonent bi la te ci ahlu badar la bokk Seydina Cheikh mu ne ahlu bayti ku ci sàggan ba mel ni man maqaamam ahlu badar ngay am mooy mbaa yàlla la ci yàlla mu ne ku ci jub amul kenn mu ne ku ci jub amul ku mën a jaamu yàlla ba am maqaamu bi kooku am te bokkoo ci ahlu bayti rasulullah sallallahu alayhi wasallam xam nga lu tax bidaatun minni gi rasulullah waxoon ci seen maam Fatima te yàlla dafa mën sécuriser rasulullah am na juróom-ñaari bant mais amul koy dajeeg ci kaw suuf ñu ne la kii surtout yonent bi la deretam la mu génn ci kenn te dund bu dul Fatimatu bint rasulillah sallallahu alayhi wasallam te Fatima dong la ci rasulullah joxoñ ne bidaatu minni lu muy firi ab dogit la ci man dogit bu bàyyeekoo ci rasulullah kaw ga boo ca gisee luy mel ni safaan nit du safaan dogit bu bàyyeekoo ci rasulullah loolu mënul nekk xam nga lu tax du dañ koy bëgg di ko sosal de du dañuy bëgg lu leen neex lii ñun lay jëriñ innama yuridu llahu li yudhiba ankum rijza ahlal bayt seetlu leen loolu innama yuridu llahu yàlla bëgg yàlla bu bëggee nu muy demee day am wala da koy négocier innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun mu ne innama yuridu llahu yàlla ci boppam moo am intention moo bëgg li yudhiba ankum rijza lépp luy bokkaale yàlla lépp lu di safaan lépp lu di tilim lépp lu di sobe yàlla nam mu dañ set wecc ci yéen ahlal bayt yéen waa kër rasulullah sallallahu alayhi wasallam yemut ca mu ne wa yutahhirakum yàlla nam mu laabal leen yemut ca mu tawkiit ko ne tathira laabal spécial moo tax ma ne dogitu rasulullah yi mënta doon ku dul ku jub mënta doon ku dul ku baax lii nassu Qur'an la waaye yàlla bi muy dogal rasulullah yi di fi am njaboot gu fiy des gannaawam xeetam di ci barkeellu yàlla bañ na mu jaar fu dul Fatima mi nga xam ne moom dong la yonent bi joxoñ ne ko bidaatun minni tey desut ca deetu rasulullah ku bokkul ci Fatima ñii am naa u Fatimatu Zahra bintu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam Fatima nag sëtam yëpp gàddu leeram gi waaye ki ko ci matal zahir batin kenn la muy Mawlana Cheikh Tidiane yi radiyallahu taala anhu moo tax boo bindee Fatimatu bintu Muhammad rek bind al qutbul maktum ñu tolloo net mooy cheikh ay moom mbokk yi dañoo am lu màgg ma bañ miin leen a gis rek tax ñu woyafal leen baa ñu jàppee leen ay naar comme naar yi rek déedéet ñii ci beneen garaat lañ nekk li ma wax nii yëpp amul dara lu ci waa kër Cheikh Tidiane jagoo chérif yi bokk ci rasulullah yëpp ko moom waa kër Cheikh Tidiane nag am nañ seen xaasi bopp mu ngi ci Munyatul Murid jàng ngeen ko rasulullah yi moo garantir Cheikh Tidiane ne ko ñii ku ci mat mu kallaf ci ñoom ñu jox la maqaama boo xam ne mafaatihul kunuuz yi seenuñ ko kunuuz yi xam ngeen ñaata lañ ci xeet wi 114 lañ ci jamono bu nekk adadu suwaril Qur'an mooy baatu al kunuuz seen lim ñoo ñuy wëli yu yi ëpp sañ-sañ ci wëli yu xutbu jamono sax nga xam ne moo leen yilif yabul leen dañuy am sañ-sañ ba ci kanam xutbu bi te xutbu bi moo leen tiim seen sañ-sañ boobu nag ak nam toll ci yàlla yëpp buñ ko boolee amul ci ñoom koo xam ne sa garaat boobu nga am tolloo na ak garaatu benn deretu Cheikh Tidiane bu majeur doon te jàpp ko tariqa bi ku ci kallaf ci ñoom sa maarifatu billah day mat sëkk moo tax ñoom soxla ut ñuy jaar ak ñoom fii pour tazkiyatu nafsi pour ñu am maarifa déedéet moo leen warlul ba warlu leen koomam aduna buñ tëddoon seen néeg dañ koy am ak yeneen yoo xam ne xajul ci jotaay bi kon nag mbokk yi nañ soññeeku waat kàddu gi du dara waxtaanu guma de waxtaan wi après la damaa bëgg ñu jaayanteeg rasulullah yi jaayanteeg Cheikh Seydi Ahmad Tidiane yi Chérif Seydi Ali la tudd xam ngeen way juram mooy kan suñu sang ba Seydina Chérif Abdul Muttalib wax naa ko te boobu faatoogul gannaaw ba mu faatoo laa gis vidéo bi tasaaroo maa ngi ko waxee Zawiya imam Idrissa Sidibé ma ne lu ma kenn nettaliwut man maa génte ci weeru safar bii maamam Seydina Cheikh ñëw Sénégal waaye nag ñëw na ak xaal bu xaw a tàng ndax mu ngi jàmbat ñu bëri ne dañoo dog ci tariqa bi puisque dañoo wutee ak surutu tariqa bi tàng lool di yedd ba mujj gi am ay ndaw yu bëri yu ñëw sol yére yu rafet man sax maa wax ci sama kàddu ne ndaw ñii ñëpp ay tijaan lañ ñu ngi bokk ci diw rek mu commencé di xaal bi di wàcc bi xaal bi wàccee ba mu dellu si waat waxaatul daara lu dul rek dafa jékki-jékki rek waaxu bi mu waaxoo direct rek Seydina Chérif Abdul Muttalib taxaw ci kanamam mu ne ko njaboot gaangoog dénk naa la jubbantil ma li fiy rëq-rëq ci tariqa bi daal di waaxu waat rek see ci jëmmi Abdul Muttalib ji ma yeewu
billahi wallahi tallahi su fekkee li ma wax du nii ma ko waxee laa ko gisee yàlla bu ma jëriñu ci leeru tariqa bi c'est-à-dire duñu ay deretu Cheikh Tidiane nii rek mais dañoo nekk fa mu nekkoon ba mu teg leen ci palaasam. Chérif Seydi Abdou Moutalib moomu mooy wayjuru kii kan mooy wayjuram Chérif Seydi Mouhamadul Habib mi ñu yàlla wërsëgal mu dëkk ak ñun. kan mooy wayjuram Chérif Seydi Mahmoud mi gën a niru Seydina Cheikh ci liñ xam ci ay sëtam. Seydina Cheikh bi mu digalee ay njabootam gannaaw bu mu faatoo nañ delluwaat ca Zahra ba ca Aynu Maadi gannaaw ga Seydi Ali Tamasini taxaw ci ba loolu am nañ siècle bu mat sëkk ku bokk ci deretu Cheikh Tidiane mënoo tegaat tànk Faas ka fa njëkk a tegaat tànk ci ñoom mooy maam mi ñuy Chérif Seydi Mahmoud At-Tijaani kooku kan mooy waajuram Chérif Seydi Mouhamadul Bachir kooku suñu mag ñi ci suñu réew mi yëpp gannaaw doon deretu Cheikh Tidiane doon seen kilifa mooy seen sëriñ ci tariqa bi ndax am nañ ijaaza gis naa ijaaza yi maam Alaaji Malik am kooku bokk na ci ijaaza yi maam Alaaji Abdoulaye Niass am kooku am bokk na ci ak njabootam ijaazal nañ njabootu mag ñi ñu fi am yëpp Chérif Seydi Mouhamadul Bachir kan mooy waajuram Chérif Seydi Mouhamadul Habib kooku kan mooy waajuram Mawlana wa qudwatuna Abul Abbas At-Tijaani radiyallahu taala anhu kenn ku ne ci yéen lan la ko doon jaral tey mu gis Seydina Cheikh lu bëree bëri la ko doon jaral Seydina Cheikh a ngi nii toog am ngeen ko gratuitement kon nag laajut ko de waaye ma ne ñun nañ jaayanteeg yàlla nañ jaayanteeg rasulullah nañ jaayanteeg Cheikh Tidiane li may wax ni moo ma gën a ñor waxtaane leneen lu dul lii waxtaan wi may waxtaan ak yéen da leen di yee kii li muy def da leen di defar ku ma jox lii waaw ku lakk daay gën caa fay Seydi Laye ñëw na Imam Kamara ñëw na bàyyiwuma kenn na góor ñi ak jigéen ñëpp gën a la jege jigéen ñi pour nga dimbale leen ku lakk daay gën caa fay na ma ñëpp fekk fii ak seen hadiya ñu teral ko sàkku ci moom mu ñaanal ñu yàlla hadiya ji mooy àllarbaay waxtaan wi de bu hadiya ji bëree ma waxtaane leen ci Cheikh Tidiane lu neex ak tariqa su hadiya ji néewee rek ma jëfandikoo sama courant bi aywa na ñëw na bëri tabar na bëri cabar am bi wuutu ci waa Zikra hadiya daara ji waaw sëriñ daara yi ñëw leen bu ngeen buggee daara ji barke kaa leen jaayanteeg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jigéen ñi ñëw leen yéen a man ci lépp luy mbaax ñëw leen su weesoo bàkkal leen jëmmi Cheikh Tidiane bi waxtaan wi ci ñetti tomb rek laa koy def tasxiixu niyati nu ñuy wéralee yéene dëgg ci jaamu yàlla en travers njàngaleem Cheikh Tidiane yi ixlaasul amali lillah nan la ñuy sellalee jëf te yàlla tax ci njàngaleem Cheikh Tidiane yi ñetteel bi mooy almuxaafadatu ala salawat al xams ni ci Cheikh Tidiane daan soññee ni mu ko daan pratiquer ni ko ay xulafaa oom di pratiquer loolu daal ñett yii du ma leen waxtaanal lu ko gën wallahi kon nag jël naa li gën fas yéene ko waxtaan ak yéen waaye ma ne hadiye ji mooy alarba ji mooy ngeen teralal ma Chérif waaw hadiye ji na ñëw dolli leen koo xam ne yoruloo liquide mën ngaa envoyé ci ñi ànd ak Seydina Chérif Wave waaw nañ ma jox numéro kenn ci ñi ànd ak ma wala numéro am rek ma wax ko ñëpp dégg ku amul liquide nga Wave ci dara ñii am nañ lépp numéro bi waaw ku bëgg a Wave rek jëlal numéro bi 78 ah da ngay def 101 ak ñaari 0 nga tegaat ci benn 0 tegaat ci 7 muy 07 nga tegaat ci benn 0 ak benn 4 muy 04 lii nag ku ci dugal dara jox nga Chérif hadiya moo xam yéen ñi teew moo xam ñi koy seetaan di topp jotaay bi da ngay def 78 nga def 100 muy 1 ak ñaari 0 nga def 07 nga teg ci 04 dajale Sidna Ousmane Tambidou moo ma nettali ne ma dafa ànd ak Seydina Chérif Abdou Moutalib tournée seen tournée yooyu rek ñu programmé tey dëkk sàngam nee na ñu dem Saalum dem ñetti dëkk rek Chérif ne ko Dakar laa jëm damay ñibbi nee na mu jaaxle lool ndax ñi leen di xaar ak seen hadiya ak seen nammeel ci moom ba ko mbir mi jaaxale ba jaaxal
te ñoom dafa am nu ñuy àndeek Chérif mu di ko déglu rek di ko déglu rek ba xam ne Chérif dogu na te kenn mënatu koo yebbi nee na mu dugg ci oto bi ànd ak moom nee na bi ñëwee ba Dakar ba Chérif sangu ba toog woolu ko mu ñëw ne ko bul foog ne damaa mer wala damaa gis lu ma naqadi ci taalibe yi wala dama leen a gërëmut te bi lii di am kat magam Chérif Zeynul Abidin mu ngi fii boobu dafa dem Algérie jox ndigal Chérif ne na dem Saalum wuti ko ci tournée yi nee na Chérif ne ko du damaa mer du damaa gis lu ma neexul ci ñoom waaye nag dafa fekk ne ñun duñ jug ci lu dul ndigal waaye duñ dellu ci lu dul ndigal sama maam moo ne man naa dellu si waat Dakar benn fan bu ma ko fa fanaanaatoon rek du ma doonati ki nga xamoon waaye du dara bu ma joxaatee ndigal rek ñu dem mottali jële ca des loolu shahid bi mooy lan du ñu jug rek fekk dañoo bugg a jug mais fuñ jug dafa fekk seen maam gërëm fa bu fa seen maam gërëmu rek duñ fa mën a dem waaye nag ñii di ànd ak ñoom ñoo ñuy dimbale ci loolu ñii di ànd ak ñoom ñoo ñuy dimbale ci loolu ñoo ñu koy yombala ndax am na barab yu bari yu ñuy def lu mel nii tey su ko ñii choisir loon feneen ay foofu it ay taalibe maama fa nekk mu dem fa rek te fekk it dana baax kon imam Gassama jërëjëf ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal yàlla yow ak ñi ànd ak Seydina Chérif radiallahu taala anhu di xeeb suñu hadiya gaa ñi am na luñ dajale hadiya nag du xeebu ndax xolo koy joxe waaye ngeen nangul ñu ko rek bu ngeen ñu ko nangulee ñaanal ñu dana bëri lépp lu ñuy def suñ diggante ak yéen comme hadiya bor lañ ko jàppee ñoo jàpp ne bor la bu war suñ diggante ak yéen nettali naa ko Seydi Layin Cissé nettali naa ko yeneen ndaw nettali naa ko sax ca zaawiya ba ca daara ja te xamuma woon ne moom dina ñëw démb la am confirmation nga ma xamal ne ma Chérif Seydi Ali dana ñëw man de daf maa jaaxal weeru safar daal li may tilim yëpp dafa bëri lu mu ciy gént gis Maulana Cheikh Tidiane at bu nekk nag ak melo wi nga koy gisee Seydi Aboubacar yaa ngi woon ci zaawiya bi ma ne bu tay bi nag li ma jaaxal Maulana Cheikh dafa ñëw bett ñim ànd ak nag ay ndaw lañ comme moom benn mag raxu ci xeetu tukulóor it lañ may niru nii laa leen ko waxee mais Seydina Cheikh foofu nekkul mag dafa nekk ndaw toll comme ñun suñ âge bi mu ñëwee dafa toog ci zaawiya bi mu ngi toog ci sijaada bi maa ngi toog ci suufu sijaada bi dend ak moom joxonte nañ loxo ba ma naan ko yéen waa kër Maulana Cheikh Tidiane de da ngeen am xaas ci sirru mushabaka mooy roflante ay baaraam nii yonent bi dafa woon ak Cheikh Tidiane xeetu ijaaza la ca tariqa bi Seydi Tidiane yi seen maam bi mu ñëwee fii Sénégal am na ñu ngi ko fi defal ci kilifa yi ñun ci ñooñ lañ ko amee ba ma waxee loolu rek mu ne est-ce que daal dina ma tàllalal sa loxo ma tàllal mu def nii baaraam bi waaye li ma ci jaaxal da koo def rek gaaw dindiwaat ko baaraam nday bi la jël lokkalante ko ak sama baaraam nday bi téye ko nii ma ne boobu moom miinu ma ko xaw ma nag loolu lu mu tekki ci biir loolu mu naan place bii daal am na leer ma ne ko ah Chérif fii du mbaar comme mbaar yi de boobu maa ngi jàpp rek ne ki may wax ak sëtu Seydina Cheikh la ma ne ko fii zaawiya lañ ko tësiisee ci isne lañ ko tësiisee te mbóot mi ñu wax ne moom la sa maam def ci zaawiyam ba ca saariya az-zahabiya yàlla wërsëgal nañu def nañ ko fii rek mu xaalu jug taxaw di zikar di jaabante ba xaal gi tàng mu ne xajatul ci zaawiya bi rek génn ne day ñibbi ma ne ah Chérif ñëw fi lekkul naanul ñun dajalee guñ addiye muy ñibbi ndax xaal ma ne gars yi mu ànd ak da ngeen may dimbale bu génnee ñeme uma ko wax xaar ma mais ngeen xaw a def semblant rek mu xaw a yéex tuuti ma dugg ci biir néeg bi indil ko addiye ma dugg ci biir néeg bi ne xaaral Chérif daal parfum bi gën a cher ci sama parfum ma yëkkati parfum teg xel mi ne loolu dafa tuuti ci deretu Cheikh Tidiane ma dem yëkkati garaam bu teg xel mi ne man daal am naa lu ëpp 1 heure de temps ci néeg bi lu ma yëkkati xepp ba mujj gi ñu ànd ak moom am ku ñëwaat ci néeg bi di nemmeeku ba xam ma ne ko ana Chérif mu ne ma ay yow kay da ngaa yàgg ma ne ko lu ma yëkkati rek xepp ko waaye garaawul naa jël li ma xam rek tuuti na naa jël li ma xam donte tuuti na ma génne jox ko ba ma génnee rek gisuma Chérif ma ne anam ñu ne ma dem na bu yàgg moom ba mu génnee taxaw dafa génn rek dem kon est-ce que dafa ut si woon dara ma ne comme dem na li ma jaaxal nag oto yi ñu yoree gasoil wala essence du ko doxal ndox lañ ciy sotti def nañ ko ci sama kanam ah ma ne comme dem na yére yeeg xaalis bi yéen laa koy jox ñu ne ma déedéet ñun duñ jël xaalis duñ jël yére ma ne leen kon bu Chérif amee wéef jox leen ma ko ma wéef ko biñ may jox ak numéro bi rek ma yeewu billahi wallahi tallahi
wax naa la ko Seydou Laye ma ne ko ki ma gis ci ay sëtam li ma jaaxal du mag lool mais tamit xeesut lool bi muy ñëw nag xees na pecc mais nu mu gën a yàggee ci ñun rek melokaanu deram day gën a niroog suñu melokaan Aboubacar mii laa wax ne ki ma gën a niru ci ay shérifam mooy ki ñëwoon ci programme Baye Dame bi mooy Chérif Ali boobu xaw ma woon ne dina ñëw nettali uma ko pour dara waaye pour xam ne rek ñii seen mazharu maam lañ loolu rek laa bëgg a wax ndax bu feeñee ci ñun ñoom ñooy dollee ko wala ñun ñooy dollee ko ñun liñ leen di jox nii ñun ñoo ci dollee ko waaye ñoom yokku leen dara bu toogoon néegam tey mu jot ci wéefam mbaa orange mu ne lu ëpp li muy am ci jotaay bi kon nag Chérif ca gént goog laay sukkandiku lu ma yëkkati oo ndax xeeb ko xeeb naa addiye ji numéro bi ma jox sëriñ bi maa ngi ci dugalaat beneen 50 000 boobu moom hadiya waa daara jama ko gisoon la foofu nag ak fii laa xemane moo tax ma joxee ku ko fii numéro boobu maa ngi ciy wéef 50 000 booleel ma ko ak lii hadiya waa daaru dikra la na leen ñaanal te ñaanal sëriñ daara yi fi teew yëpp ñu jox la kàddu gi nga jottalil ñu ko ay ñaanam ci mbooloo mi santal ñu ko gërëmal ñu ko ci anam ga gën a yell wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. numéro bii nga ma jox ndax am na orange money tamit wéef rek la kon jox ma sa numéro gasama ñu dugalaat beneen 50 000 Seydi Laye moo koy dugal xaaral 100 07 04 boobu mooy numéro bu njëkk bi waaw léegi maa ngi koy dugalal foofu 100 000 rek mu nekk sama hadiya bu xeebu di hadiya daaru zikra ak hadiya Seydi Laye mu dolli ko ci lim joxe li nekk fii li ci ëpp moo ko joxe. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ci ndigalu Seydi Ali laata muy jël kàddu gi ci ko wutal di jéggal mbooloo mi yëpp ci tardement bi war nañ fee jullee takkusaan waaye nag nganta tax ndax bi ñuy ñëw dafa fekk ay kan yu jógee ba Mauritanie ñëw foofu ñu ay surafa famille daxaar yi fa nekk ñëw ci kër gi nemmeeku si leen nuyu si leen waaye nag mu ñaan way juróom ne ko man de dafa am fu ma war a dem fu rëy ci man lool fu màgg ci man lool ñi ma sopp lool mënu ma faa ñàkk dem maa ngi lay ñaan rek ma yeewee ko ndànk jëm ñëwaat incha allah fekkaat fi gan yi looloo waral tardement bi dalal bi mu doon dalal gan yi jàmm sant ak ñoom looloo waral tardement bi waaye nag bis bi ni mu rëyee ci moom ni mu fonkee bis bi ni mu koo bàyyi ginnaaw mu te ñàkk ñëw foofu mu ñëw moo tax daal mu ne lu mu xat ñaan na gan yi ngant nañ ko xaar mu ñëw incha allah looloo waral tardement ni ci jégg lu baax a baax waaye nag mu ngi nuyu ñëpp Seydi Cissé maa koy wax léegi bi ñu ñëw ci oto bi mu ngi wax say wax di la seedeel sa baax alhamdulilah ak sa tey ak sa tey alhamdulilah sa cofeel ci ñoom alhamdulilah sa cofeel bi ci boy juróom Mawlana Seydi Abdul Karim radiyallahu taala anhu loolu teg ci bëtam alhamdulilah nag mu ngi lay jagleel ay nuyoo jazakumullahu xayr nuyu ñëpp imam Camara mboolem ñi fi teew waaye nag Seydi Mouhamed Bassir Cissé macha allah yal na yàlla fay yu jazakumullahu xayran gasama ñoo ko bokk kàddu yu rafet na lool jërëjëf kàddu yu rafet na yàlla fay sa xam-xam ak say waxtaan ñu ngi koy siiw macha allah ñu ngi koy siiw bu baax a baax ci réseaux sociaux yi jazakumullahu xayr waaye nag ñu lay santal yàlla bu baax a baax alhamdulilah di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon rek ne an yahdiya allahu bika rajulan wahidan xayrun min humurin ni'am te li ngay defar ci ay doomi aadama bëri nañ lool ñiy njëriñoo ak say waxtaan bëri nañ lool yàlla fay jotaay bi nag sant yàlla bu baax a baax niñ ko waxee léegi lu mu gàtt foog mu ñëw te lépp liñ ci am dina doy waaw boo ko delloo ci kàddu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mathalu jalisi saalih ka mathali xaamilil misk imma an yuxdika wa imma an tabtaa minhu wa imma an tajida minhu riixan tayibatan kon nag ni mu mënta toll lu baax na li boroom xam-xam yi wax mujalasatu saalihina taudu ala al insani bi xayrin kabirin wa barakatin azimatin wa abrazu manafiiha
naylul baraka wal iqtidaau bi axlaaqi tayiba wa xifdul waqti ala taatillahi donte ne maanaam benn minute la kon nag ñu koy sante yàlla bu baax a baax Seydina daal macha allah nee na kontaan na bu baax a baax mu ngi jéggalu di nuyoo yu tedd nuyoo yu sell bismillah nee na mu ngi sant yàlla bu baax a baax yàlla mi ñu may occasion ci ziyaara bu barkeel bi waaye nag ci bërëb bi ci jotaay bu barkeel bi nee na cant ñel na suñu boroom jotaay bii nga xam ne ñu ngi ko toog tey mu nekk ci ay bis yu barkeel ay weer yu barkeel ci weer bu barkeel muy weeru katmiya bi nga xam ne yonte bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon Cheikhuna Tijaani maqaama bi kenn xam ko ku dul man nee ne teewaayam fii nag nañu xam ne nekkul lu dul ñëw yee salaat kóllëre bi nga xam ne moo dox suñu diggante cofeel gi nga xam ne itam moo dox suñu diggante nee na muy cofeel gi nga xam ne mu ngi saxee bàyyeekoo ci Mawlana Seydi Ahmad Tijaan radiyallahu anhu nee na mu ngi leen di sant cant ak ngërëm bu foor nee na góor ñeeg jigéen ñi mag ak ndaw yëpp nee na ñu ngi sant yàlla nee na ñëw nañ ci bërëb seen bërëbu maam Mawlana Seydi Ahmad Tijaan radiyallahu anhu nee na ñëw na ci ay soppey Mawlana Seydi Ahmad Tijaan ñi nga xam ne dañ koo sopp cofeel gu dëggu nee na cofeel gu dëggu naka noonu itam ñu ngi góorlu ci seeni jëf ak itam sellal ci kàddu sellal ci jëf nee na lii mooy cofeel nee na lii mooy cofeel gi nga xam ne moo ñuy maanaam gën a maanaam dëgëral ci mbir moo xam ne ci wàllu ruux la ci wàllu ndigg li itam nee na mu ngi leen di wax itam teewaayam fii nañu xam ne wuutu na ci mbooleem njabootu Mawlana Seydi Ahmad Tidiane waaye tam wuutu na ci xalifa bi Mawlana Seydi Ali Haydara Tidiane nee na mu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax di ñaan yàlla itam yàlla na yàlla guddal seeni fan ci liggéeyal diine ji ci liggéeyal tariqa bi nee na yàlla na yàlla def leen ngeen nekk ñi nga xam ne dañoo wuutu ci wuutin wu rafet bu baax a baax mu ngi ñaan yàlla ñu yàlla defal suñu mbooloo mi muy mbooloo mu barkeel nee na yàlla de moo xam lu gën a baax ci jaamam nee na yàlla defaral ñu suñu mbir yëpp lu nëbb ak lu feeñ ci daraja maamam rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nee na mu ngi sant wayjur bu baax a baax di jagleel cant ak ngërëm jëmale ko Seydi Cissé ak mbooloom yëpp nee na imam Camara nee na mu ngi lay sant bu baax a baax macha allah Seyd Mouhamadul Bachir Cissé nee na yàlla fay yiw yàlla fay yiw mu ngi lay sant bu baax a baax nee na ñun ñëpp yàlla def ñu ci garanté yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla guddal fan yi ànd ak wér ak kàttan naka noonu tam yàlla matalal ñu suñu dund mu doon dund gu barkeel nee na yàlla def fatxu ci daara ji incha allah nee na daal lii mooy kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati woon jëmale ko ci yéen di gën a feddali ne kontaan na am na mbégte bu baax a baax ci jotaay bi yàlla barkeel yàlla faj aajo yëpp incha allah nee na bu ko defee incha allah yàlla mottali yéene yëpp bu ko defee ñu fas yéene incha allah ñu ñaan nee na yàlla barkeel liñ ko jox bor la non wallahi jërëjëf waaw incha allah jërëjëf nee na yàlla fay Seydi Cissé
waaw ni nga ko defee woon macha allah est-ce que macha allah est-ce que bismillah incha allah bu ko defee ñu fas yéene ñu nangu ñaan amin amin ya rabbi amin amin ya rabbi amin amin ya rabbi amin ya rabbi alhamdulillahi rabbil alamin وأنك قد أتاك مبشرا خير الورى بالقلب والكتمان حجم sëriñ bi kii maam moom ñu bokk bàyyi Demba Cissé man gaa yi ñu nañ ma waaye moom ñu nañu ko xaama jox ko rek moom mu doxal tabarakallahu Demba nag Cheikh Tidiane lañ bëgg nag Cheikh Tidiane Seydi Ahmad Tidiane يا فاس طوباك حقا قصك الله تفضلا واحتراما من مزايا شيخنا التيجان بصاحب الروضة العظمى الذي قتمت بالولاية من مولاه أهلاه شيخنا التيجان قطب الوجود الذي آياته بهرت ذوي الفتوحات من قد عز الذرواه شيخنا التيجان شيخ التيجان الذي شيخ التيجان أبي العباس قدوتنا شيخ المسائق ترا طاب مغناه شيخنا التيجان لملا وشافعنا المختار من مدر خير البرايا جميعا كان رباه شيخنا التيجان أنت البني ودح سواي قال له في يقظة ورده المختار أخطار شيخنا التيجان سغلا دباس دبحنا يا فوز آقف يا فوز آقف ورد كان لقناه شيخ المخائق خير الخلق بشرى شيخنا التيجان يا سيدي عبدكم قد حل ساحتكم يرجو قرايا منكم وأنت مغوى شيخ تيجان وما له أحد يرجو غيركم يمن الرسول الذي أسرى به الله شيخ تيجان ألطف بنا وارحمن واقض حوائجنا شيخ واقض حوائجنا شيخ يا معدن الجود مما عزك الله شيخ تيجان أنت الملاذ لنا في كل ناظلة يا من له عند مولانا العلي جاء شيخنا التيجان فاجعل قرحنا لديك اليوم سيدنا مما قد أولاك ربي من عطايا شيخ تيجان من فيد غيرك شيخي ما لنا خيرة فيه فاسق عبيدا منك سقيا شيخ تيجان شيخنا التيجان أبا العباس يا وزري يا منبع الجود يا من عم جدوى شيخ تيجان قد جاءكم عبدكم هذا يذكركم يرجو سلامة مما كان يرضى شيخ تيجان فاحفظه يا سيد السادات ملجانا والرفقاء لعل الله يرى شيخ تيجان بجايكم سيدي حتى يعود إلى أوطان عمدتنا في حفظ مولاه شيخ تيجان واجعل زيارتنا شيخ ربي مكررة مقبولة كيفما نبغي ونرضى شيخ تيجان ذهبت والقلب باق لا يفارقكم ما قال عبد منيب ربي الله شيخ تيجان لا كان آخر عقد بيننا أبدا يا سيدي خير خلق الله رباه شيخ تيجان
صلاة ربي على المختار من مدر والآل والصحب من مولاه أدنى وشهدان لغاب قوسين في المسرار الشافعون خير البرية طرا ثم ناجاه شهدان هو مفرد من غير جمع لا ولا يغذى لتسمية لو الأمناء وشهدان فتكلفته مكارم مذاعدت يوم الولادة ما به سعداء شتيان فتفننت منه المواهب بدعة بسهوله وتعجبت عجباء شيخنا التيجان ولقد صفى منحوته بل نحته فتحيرت من حاله العقلاء شتيان إيه أطاب به المعيمن موردا بل من شاء تحويله الغرباء شتيان ناعيك من بدن نما توكيده لنيابة رامت بعلوكلا وشتجان سريج بابا كالسنين حتى يرى فيما يرى ما لا ترى بمعارف ومغارف عظماء وشتجان ورث السريرة والكنوز لسرنا من قدمته الأنبياء ورسلا وشتجان هو قاتم ختم الولاية كم دعا داعي الخطاب وما أجيب النداء وشتجان قطب مكتوم خفي برزق برع القفاء لنا القفاء وقفاء وشتجان هذا ما يديك الوباء محمد البشير سوى دوم باي kii nii sa sofi bi nga xam ne tax na la fu ne suñu réew yaa ngi ci oto yi yaa ngi ci moto yi yaa ngi ci bundukan bi yëpp ak du fuutu yëpp ñëpp xam na ci lu mu ne cofeel sa cofeel bu mu am ci yow waaw yàlla yàlla barkeel macha allah ñu lay bàyyi xel lu bëri yàlla yàlla barkeel